suuratul mulk nag saar la wu bëri ngëneel yonent bi ak yërmandeem juróoy ga dafa daan wax ne man da njeeju woon naa suuratul mulk daal nekk ci xolab bépp jullit su ma sañoon ku ne jullit laa lu sa aliwa gàtt nga fexe ba mokkal suuratul mulk ndax xam yiwu rëy wi suuratul mulk ëmb suuratul mulk li yiwu rëy waa tax tur ya bëri danañ koy tuddee suratu tabaaraka di ko tuddee suratul mulki di ko tuddee suratul waaqiyati di ko tuddee suratul munjiyati ndax munjiyati mooy dafay musal képp ku koy jàng ci mbugalam bàmmeel waaqiya mooy dana protéger boo koy jàng sa digganteeg musibay àdduna ak sa digganteeg musibay àllaaxira lu baax la yonentu mas naa yónni benn ñàngal ñu dem di xare ji ñu toog benn place ñu campé fa niñ toogee ni ke armeelu nit la ñu toog ci biir fi ñu toogee ci kaw dégg ci biir armeel bi kuy jàng suratul mulki ñu dem ci yonentu ba sallallahu alayhi wa sallam wax ko mu ne xanaa xamul leen ne suratul mulki day musal nit ci mbugalam bàmmeel moo tax ngeen dégg kooku di ko jàng ci biir bàmmeel bi loola boo demee ci ulamaa yi def nañ ko iqtibaas ñu ne waaw ki nekk ci biir bàmmeel comme moo aajowoo di jàng alquran kon yow mi nekk ci tuun bàmmeel bi jàngal ko alquran loo cay weddi jar na bàyyi xel bi Ibnu Omar digle woon na ne nañ ko jàngal bu génne àdduna suratu baqara di juróomi si di saar woo xam ne moo gën a gudd ci alquran kon bu nit génne àdduna ñu naan dafa leen ko fi wal nangam ca biir armée la jël ca weddi ña koy wax am na fu ñu ko teg nañ ciy bàyyi xel bu baax nit du wax lu mu dul teg fenn yow mi koy wét tamit boo ko amee fi nga ko teg tamit ka koy wax am na fu mu ko teg ngeen bàyyi ci xel moo gën nag di indi ay nooneel yoo xam ne fa mu jëm kenn xamul fa mu jëm kon di dellu ci li nit ñi bind di ca gëstu moo gën te bañ a andi lépp loo xam ne dafay waral fitna moom saar wu bëri ngëneel la fanweeri aaya la ñetti téeméeri baat la ak fanweer boo ko jëlee ñetti téeméeri baat la moom saar wi ak fanweer boo jëlee xaraf ya junne la ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett loolu mooy suratul mulki moom nag yàlla dana ci wax ni mu dundee asamaan ak suuf ni mu yéemee wax tamit asamaan si ni mu ko gànjaree ci ay biddiw mu nekk lu taaru comme ni mu gànjaree suuf si ci ay biddiw di ay boromi xam-xam di ay wëlliwu yàlla su ko defee tamit nag lu mel noonu la saar wi wax ba mu jeex nee nañ ku koy man guddi gu jot nga jàng ko yàlla dina la musal ci sakaraatul mawti booy dee sa dee dana oyof te boo dee tamit yàlla dina la musal ci mbugalam bàmmeel kon jullit bu nekk war na fexe suratul mulki balaa tudd rek mu léemoo ko soo ko mënee jàng ko benn yoon suba benn yoon tamit ngoon mu gën a baaxati kon suratul mulki nga ko mu ne tabaraka bëri na yiw allazi buur ba nga xam ne bi yadihi aji nekk la ca kartanam almulku nguur gu sax wa huwa moom qadirun aji attan la ala kulli seen ci lépp lëf allazi mooy buur ba nga xam ne xalaqa dund na almawta dee wal xayaata ak dund li yabluwakum ngir mu nattu leen ayukum anakumu ci yéen ahsanu moo gën a rafet amalan ci jëf wa huwa moom al azizu mooy ki ñot ci nguuram al gafooru mooy jéggale haa kon ba allazi mooy buur ba nga xam ne xalaqa bind na samawaatin juróom-ñaari asamaan tibaaxan ngir mu ñu nekk ci déele maa tara gistuloo yow mii di wax fii xalqi rahmaani ci bind ak yàlla te mooy bind gi yàlla bind juróom-ñaari asamaan min tafaawitin ci benn juyoo farjaxi na nga delloo albasara gis bi xoolal bu baax hal tara ndax da nga gis min futuurin ci yenn xotteeku amu ci irjaxi na nga dellu albasara gis ba karatay ni ay yoon yu bëri da koo tas ni waaye yoon yu bëri la ci bëgg a wax soo ko defee yan xale bi dana wëlbati ko ilee ko jëm ci yow basaru gis bi xaasi am mbir mi muy aji torox wa huwa moom may xool tamit xasiirun di aji lottu te du jax di gis benn fisiir wala xadd sayet naa walaay sa dëgg-dëgg taaral nañ asamaan duniyaa bu jege bii di masaabiha ci ay biddiw wa jaxal naa def nañ biddiw yooya rujuuman ñu nekk ay juum li sayaatin ñeel saytaane yi sàcc déglu wa atadnaa xadul nañ lahum ñeel leen azaaba sa'iir mbugalam safara wali lafiina aji nekk la ñeel nga xam ne kafaroo weddi nañ bi rabbihim seen borom azaabu jahannama mbugalam aljana wa bi'sa bon na almasiiru mujj ta mooy safara mooy mbugalam jahannama muy safara wa idaa ulqoo ndeen sànneef na leen fiihaa ca safara sami'uu danañ dégg laa ñeel safara sahiiqan muy aji baw wa huwa fi mbir fekk mbir moomu moom te foo
ma ngay wañax di bax takkaadu xaw na moom safara te mayisu di xotteeku mi ngeen xëy fi ngir mer ku la maa ulqee saa yoo xamee ne sànnif na fiyaa ci safara faw jun mbooloo sa aluhum laaj leen xasanatuha bëkk néegi safara ya ne alam yaatikum ndax dikkalu leen woon nasirun aji waare xaaloo ñu ne balaa aha kay xadd jaa naa sa dëgg-dëgg dikkaloon nañu nasirun aji waare fa katab naa ñu weddi waqul naa ñuy wax ne maa nasara wàccewut laahu yàlla min shay'in ci dara in antum déet yéen yonantu yi illa fii dara du nga nekk ci sànkute kabirin bu mag de waqaaloo wax nañ ne law ku naa buñ nekkoon nasma'u di dégg aw naqilu maa ñu nekkoon ñuy xelu maa ku naa duñ nekk mukk maa ku naa duñu mujj fii ashaabi sa'iir ci mbooloom safara mi yàlla ne fa'tarafoo d'accord nañ bi zanbihim seen bàkkaar ya fa suxqan ak alkade li ashaabi sa'iir ñaal na waa safara ina def ñi nga xam ne yaxshaw na ñoom ragal nañ rabbahum seen borom bil xaybi mbir muy nekk ci fàddu lahum aji nekk la ñaal leen maxfiratun jéggal wa ajrun ak payoor kabirun gu mag kon gis nga ko tabaaraka ngoog nguur gu sax yàlla ko am moo koy joxe kum jox dalaa jox takki leer waaye dëgg-dëgg nguur mooy nguur gu dut folleeku kenn ko moom muy yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabarut moo bind dee ci dee la njëkk a def door a bind dund kenn ku ci nekk deewoon nga nekk ay toqatal mën niyu ci sa ruumu yaay gannaaw si nga lumbu deret ni gannaaw si nga nekk suux ñu door a wal roox nga dund rooxu nga ñëw yàlla jaarale ci ab buntu nga génn dund ci àdduna ba sa dund jeex mu door laa rey kon deewoon nga njëkk mu lay rey muy xalaqal mawta wal xayaata lu tax nag dee am bu dee amutoon kum neex nga def lu la neex ndax kenn du la ko fay waaye lislaam la ñëw pour mu mën a régler nit ñi koy def lu baax te yàlla tax ngir yaakaar payoor ëllëg di moytandiku lu bon te yàlla tax waaye tey bu fekkoon ne dee amut nit ñi danañ rayante sax te fekk duñ dee ndax waaye dee lislaam bi yàlla tëral dafa ñëw pour mën a régler dund bi ba ñëpp mën a dund ci loo xam ne lu jub lay doon di bàyyi xel ci jëflante yi moo tax kon dee gi lu am solo la waaye bu dee amutoon tey nit ñi ñu nekk ci àdduna bi dana xat-xat boo xam ne danañ dem ba dee moo ñuy gën a dund moo tax kon muy damaa bëgg a seet boo liggéey su ngeen teersee ndax da ngeen nekk ci examen ana ñen ñooy am note yu baax ayyukum ahsanu amalan kon àdduna liggéey kër ak liggéey rek la ñetti kër la yàlla bind àdduna barsaq àllaaxira àdduna kër ak liggéey la barsaq kër ak muñandiku la muy xaarandi la àllaaxira kër ak fayeku la benn boo ca tarde ci diggante ba nag du baax yàlla nag di wane ne war ngeen maa mën a wéetal li ma def rek dafa doy ci ngeen man cee jaaree ba wéetal ma xoolal ma tey asamaan a ngi nii maa ko bind muy juróom-ñaari asamaan diggante fii asamaan doxat juróomi téeméeri at la diggante asamaan su njëkk ak ñaareel ba doxat juróomi téeméeri at la loolu ba muy juróom-ñaar la ca gën a yéeme ni mbaar mi yaatu amul benn keno bu ko téye ànd ak loolu tamit li muy ñàkk keno moom bâtiment bi yàlla bu rëy bi gisuloo benn fissure suñ maçon yi li ñuy for entrepreneur yi buñ fi bëggee tabax maanaam kër ak 15 sur 12 sax danañ def lu ëpp 30 poto te balaa am ñaari at ñett nga gis fissure yi ca tabax ba waaye maa tara fi xalqi rahmaani min tafawuti gisoo ca benn juyoo ànd ak loolu tamit fa hal tara min futur dara gisuñu ko yàlla ne bu la neexee xoolal nga settantal irji'il basara xoolal li ma lay wax xool ko bu baax nga def xool ko ay yoon loo xool settantal doo ko gis dara lu ca bokkul lu ca waroon a bokk waaye tey nag maçon bu liggéeyee lu mu am xereñ boo xoolee rek ne fii dafa juum li waru ci woon a nekk liggéeyab doomu aadama loo ci gis-gis ci manque doomu aadama waaye liggéeyab yàlla loo ci gis moom mat rek lay doon kon dëgg-dëgg lii lépp yàlla dafa ñuy wan ni mu nekkee di kenn rek ñu mën caa jaar pour wéetal ko soo liggéey waa safara bu leen dugalee safara nag danañ reconnaître seen bàkkaar yi ne yow yàlla dofe rek ak ñàkk xel moo ñu yóbboo lii sa yonantu yi ñëwoon nañ ñu weddi leen toroxal leen lu la ñuy wax leen kon ñàkk sens moo ñu dugal safara aaya ji ci tegu nag wa asiru qawlakum ñaar ñu bokk ci bani Qurayshi ak ñaar ñu bokk ci bani Saqiif ñoo toogoon di waxtaan ba ñuy waxtaan ba ci kanam ñaar ña bokk ci bani Saqiif wax ñaar ña bokk ci bani Qurayshi ne waaye wàccee leen seen kàddu su ngeen ko wàcceewut yàlla yonent bi da koy dégg te bu ko déggee wax ko mu dal ci suñ kaw ñoo dof ñaari Qurayshi nag ñoo gën a am xel ñoom ñu ne su fekkee bu ñu waxee ci kaw da koy dégg kon na ngeen bàyyi xel ne bu ñu waxee nànk tamit dégg na ko ñoom kon ñoo leen gën a muus moom la yàlla di wax ni kon yàlla dafa ne waxuma li ngeen di wax waaye man li ci biir dënn yi waxaguñ ko moom laa xam kon kooku moom kenn mënu koo jëw moo tax mu ne wa asiru
na ngeen yeelu wa asiroo yeelu leen qawlakum seen wax ji aw jëharoo wala ngeen biral bi ci moom ñoo yem képp innahu naka moom yàlla alimun xamaa kon la bi zaati su dul nekk ci jëmmi dënd yi allah waawee yaxlamu xam na man xalaqa ki bind wa huwa moom latifu ku ñëwanti la xabiru ku dañ kumpa la lii tax mu xam ko huwa moom la fi mooy buur ba nga xam ne jaxala def na làkkum ñaax al arda suuf zalulan mu nekk luñ tàggat fam soo dox leen fii manaakibihaa ci wàllu suuf yi wa kullu ngeen lekk mi risque yi ci wërsëgam imtinaan la waaye nag wan nu sóoru dekki ba ilay jëm na ci yàlla a amintu ndax da ngeen a hóolu man fi samaa ngi nekk ci juróom-ñaari asamaan an yax si fa ba nuural bikum ci al arda suuf fa idaa ci mbettel fekk hiya moom te muuru ma ngi rëngi ji wala am amintu ndax da ngeen a hóolu man fi samaa ngi nekk ci juróom-ñaari asamaan an yursila ba hebal aleykum seen kaw xaasiban ngelaw loo xam ne day naawal jembaraay yi bu ko defee nag sa taalamun a xal su ngeen a xam kayfa nafiri naka la sama mbugal wala qad kasaba wala weddi woon na li fi nga xam min qablihim jiitu woon na leen fa kayfa kaane kaakif naka nekkee nakiri sama mbugal aw léegi yëpp yàlla ngi wan lii kon lii mu wax leer na boo yeeloo yàlla xam na soo birelee yàlla xam na kamam passé na foofa lii nekk sa dënd bi te waxagoo ko la yàlla xam yàlla nag ne li tax ma xam ko maay latiful xabir ni muy daanee aay yi rek moo lay daane latiful xabir rek moo mën a nekk fii ki mel nii foog nga man lépp mu ne man yàlla maa leen tàggatal suuf si bu fekkoon ne tey suuf si dafa amoon ay xeer yuy jame kenn du ci mën a dox bu fekkoon dafa am ay dëkk du ngeen ci mën a toog du ngeen ci mën a tëdd waaye maa ko tàggat mu dal lool neex lool bu la neexee taxaw bu la neexee toog bu la neexee tëdd bu la neexee tëdd bu la neexee toog bu la neexee taxaw loo fi yàgg suuf du la sàpp loo fi yàgg gën a yàgg rek waaye foo nekk fu dul suuf wàcc rek ngay bëgg tey boo newoon maa ngi ci météo yi ni mu neexee waat naa ci yàlla ñaari waxtu wàcc rek ngay bëgg nga ne oto balaa ngaa am ñaari waxtu bëgg a wàcc nga ne avion nag moo ci gën a métti ngay jël sa tànk yi doo ko mën a tàllal bu baax toog yéen noonu ni ngay toogee nii rek su ko defee tamit wàcc rek ngay bëgg ak li avion di neex yëpp nga dugg ci bato yi wàcc rek ngay bëgg waaye suuf moom ku ko xas war doo ko bëgg a wàcc ndax boo ko wàccee suuf war la te loolu kenn dugg ko moo tax koo dégg mu dee ñu tàggee ko rek nga ne yàlla ko yàlla yërëm ko yéexe ñu rek yéexe ñu ba kañ nag mu koy yéexe ñu rek loo fi yàgg loolu ngay wax yàlla ko yàlla yërëm te yéexe ñu de ak loo yàgg gëmoo ne ku yàgg mënta yàggati boo xasee yàgg mënoo yàggati nag loolu da nga ko war a gëm kon nag yàlla bu ko neexoon mu suraxal suuf ngeen surax waaye mi ngi ko def mu dal su ko neexoon tey mu wàccee ay misili mbugal ci asamaan mu dal ci seen kaw ngeen seey te lépp mi ngeen ko téel kon yàlla rek a yàlla liñ koy war a mën a wéttalee dafa bëri bii nag mi ngi wane kaawteef bu rëy te ñun ñëpp buñ xëyee di ko xool waaye duñ ci bàyyi xel mu ne xool leen picc yi ni jaww ji mel ak ngelaw li picc naaw ba ca kanam mu jékki-jékki bàyyi ñaari mbaggam yi defatul yëngalatut ko te ñaari mbagg yi lay téye moom lu yàgg bu ci yàggee mu commencé leen yëngalaat te xoolal picc ni mu oyofee ak ngelaw li ci jaww ji ni mu amee doole man yàlla ma téye ko ba daanu dana dem ba téye balance am yi nii ñaari mbagam yi yëngalatut ko te maanaam du daanu ki man loola mooy yàlla waaye picc moom bu la soree picc mi mooy avion bi xoolal tey avion bi rek jël lu mat ay ñetti téeméeri nit juróomi téeméeri nit ak seeni bagage